asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di wax ngeen gën di wéy di abonné ak di aimé vidéo yi ak di ko yaatal ngir mu yaatu ba njariñ li mën a daj fépp ndax loolu rek mooy sunu yéene mu ñëpp jariñu ci. gannaaw loolu tey ñu dikk ci leçon bu bees. leçon tay bi nag ñi ngi ko jagleel ñi nga xam ne dañu bëgg a wax français mais aussi ñenn ñi nga xam ne dañu bëgg a maîtriser wolof. baat yi ñuy waaj a tudd dañ lay koy wax nan lañ koy waxee ci français waaye tamit lan lay tekki ci wolof. bonjour naka suba si. bonjour naka suba si. bon après-midi yor-yorug jàmm. bon après-midi yor-yorug jàmm. bonne journée kendalug jàmm wala nga wax nu yendu ak jàmm. bonne journée kendalug jàmm wala nga wax nu yendu ak jàmm. bonsoir naka ngoon gi. bonsoir naka ngoon gi. bonne nuit fanaanum jàmm wala nga wax nu fanaan ak jàmm. bonne nuit nu fanaan ak jàmm. au revoir ba beneen yoon. au revoir ba beneen yoon. à plus tard ba ci kanam. à plus tard ba ci kanam. à bientôt dinanu gisewaat. à bientôt ba fan yi. à bientôt dinanu gisewaat wala nga wax ba fan yi. bienvenue dalal ak jàmm. bienvenue man nga wax ba tey dal leen ak jàmm. merci jërëjëf. merci man nga wax ba tey jaajëf. je vous en prie amul solo wala nga wax noo ko bokk. je vous en prie man nga wax ba tey je t'en prie ba tey man ngaa wax avec plaisir. loolu mooy amul solo wala nga wax noo ko bokk. enchanté bég naa ci daje gi. enchanté bég naa ci daje gi. enchanté man itam bég naa ci. enchanté man itam bég naa ci. comment allez-vous na nga def. comment vas-tu na nga def. comment allez-vous na nga def. comment vas-tu na nga def. je vais bien et vous maa ngi ci jàmm yow nag ba tey man ngaa wax maa ngi fi rek. je vais bien et toi maa ngi ci jàmm yow nag ba tey man ngaa wax maa ngi fi rek. comment vous appelez-vous noo tudd. comment vous appelez-vous noo tudd ba tey man nga wax comment tu t'appelles noo tudd. comment tu t'appelles. je m'appelle Amina. Amina laa tudd. je m'appelle Amina. Amina laa tudd. quel âge avez-vous ñaata at nga am. quel âge avez-vous man nga wax ba tey quel âge as-tu ñaata at nga am. j'ai 20 ans am naa ñaar fukki at. j'ai 20 ans am naa ñaar fukki at man nga wax ba tey ñaar fukki at laa am. d'où venez-vous fan nga jóge maanaam man réew. d'où venez-vous fan nga jóge. d'où viens-tu ba tey mooy fan nga jóge. d'où viens-tu fan nga jóge. je viens du Sénégal. Sénégal laa jóge. je viens du Sénégal. Sénégal laa jóge. où vivez-vous au Sénégal fan nga dëkk ci Sénégal. où vivez-vous au Sénégal fan nga dëkk ci Sénégal. où vis-tu au Sénégal ba tey mooy fan nga dëkk ci Sénégal. où vis-tu au Sénégal fan nga dëkk ci Sénégal. où habites-tu au Sénégal ba tey mooy fan nga dëkk ci Sénégal. où habites-tu au Sénégal fan nga dëkk ci Sénégal. j'habite à Touba. Touba laa dëkk. j'habite à Touba. Touba laa dëkk. kon loolu moo doonoon suñu leçon tay bi
bu fekkente ne ci vidéo bi amal na la njariñ wala nga gis ku mu amal njariñ ñu ngi lay ñaan nga abonné mais aussi partager vidéo bi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir lool rek mooy suñu yéene ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.